ca Thiénaba Kajoor foofee yëkk nañ seen i kàddu xalif ba wax ni li xew ci dendug réew Afrique war na mën tax doomu réew Sénégal bu nekk seet naka lay gën mën doxee ci jàmm ndax nag yenn ci ay wax war nañ ko bàyyi yenn ci jëf itam war na suñ ko seetaat dañ ciy teewlu Oumar Kayri ci nu mu gën a yaa. sàmm jàmm réew mi war na citoyen bu nekk ci réew mi ñoo ñu wër surtout bu ñu xoolee ci sous-région bi réew yi nga xam ne ñoo ñu wër appel bi Serigne Mourtala Seck bu Serigne Madické Seck moo ko def keroog ci édition 2024 bu gàmmu Thiénaba Kajoor. kilifa yi diine yi li ñuy digle li ñëpp di digle mooy koy wax waxal jàmm koy jëf jëfal jàmm koy dajaloo leen ci jàmm. ba ne tàqali ko lan tàqali ko ci jàmm amul beneen réew gaal gii rek mooy sunu gaal sunu lépp a ngi ci biir gaal moo tax sunu mag ñi nekk ci la sunu mag ñi nekk ci la sunu njaboot nekk ci la sunu alal nekk ci la sunu teraanga nekk lépp a ngi ci biir gaal kon gaal gi kay mooy sunu lépp kon na ñëpp ñaan jàmm ci gaal. crise politique bi Sénégal di dund fan yi yépp bokk na tamit ci li nga xam ne waxtaane nañ ko keroog ci cérémonie officielle gàmmu Thiénaba Kajoor xalif général bu Thiénaba di Serigne Assane Seck woo classe politique ngir ñu waxtaan ndax jàpp na ne lii rek moo mën a tax ba bile crise daal di am saafara. nañu mbir mi nañu daje. mbir mi waxtaan. bokk waxtaan. teg ay conditions. yu réew mi mën a doxe. loolu laa xam de. autorité yu bari nag mu di politique ak administrative ñëwoon nañ teewee si gàmmu Thiénaba Kajoor ñoom ñëpp nag ñaan nañu xalif général bu Thiénaba mu ñaan ci réew mi ngir jàmm sax fi ba faaw. Oumar Kayri Douga Walfadjri.